li may wax nag ci tuuma yu rëy yooyu yi nga xam ne mooy yéefarloo borom xam-xami xeet bi yépp moo di ñi bind mbind mii te xam naa ne wax li may wax danañ ko dégg mooy jox naa leen ab délai seeni fan ñoom yàlla na gudd lool nag na seeni fan gudd lool nañ ko def ba mu jeex ci seet téere boobee wala seet fatawaa yooyu ñu ne mi ngi ci seen loxo ñu génne ca tasaare bind ci mboolem làkk yi wax ñooñi ñu tudd fan laa waxe ne ay yéefar lañ yëmut ca loola waaye suñ génnee àdduna yàlla na yeex seeni doom ak seeni sët buñ dikkee nañ donnu dele boobu continuer di seet ca téere ba di ko seet ca fatawaaya nañu génneel askan wi nga xam ne ñoom la ñuy waxal di leen nax waa ji yi ñuy wax foofu fan la yéefarloo ñooñu ci téere boobee ak fan la leen yéefarloo ci fatawaaya yi nga xam ne nee nañ moom lañ yore jàpp naa ne lu yàgg-yàgg duñ mës a génne loolu ànd ak ne téere boobu yi ñuy wax ab thèse universitaire la boo xam ne bañ defee soutenance am ak léegi ñaar fukki at ak juróom la bañ noppee ci bind ko ak léegi ñaar fukki at ak juróom-ñaar la kon téere la bu yàgg su fekkee ne lii ñu wax mu wóor leen ne nekku ca ki ñu koy tuumaal mu weddi ne nekku ca loolu na leen wan ne moom loolu manhaj bu yàgg la woon ci moom boo xam ne du yéefarloo ab jullit ndax xëy na ñaar fukki at ak juróom ci gannaaw mënoon naa yor beneen méthode su boobaa su taxawee fii seen kanam danaa leen loolu ñuy wax kat ma nga fa woon waaye nag booba ci nangam ak nangam laa toll woon damaa juumoon léegi soppi naa ko kon it ngeen mën koo dégg waaye la nekkoon foofa mooy li nekk fii ba tey sooy boo ñu dellu ñooñu ñu ne yéefarloo nañ leen ñu seet leen ba xam fan la leen yéefarloo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم عدد ما علم وملء ما علم والزنة ما علم mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ci baatub assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di ñaan yàlla yal nañu musal ñun ñëpp ci xiyaana ak ci fen ak ci ngumba xol yal nañu yàlla musal ci ittey wërsëg tax nga jaay sa diine itte woo sa wërsëg wi nga xam ne yàlla moo ko féete woo wa ma min dabbatin fi l ard illa ala allahi rizquha la yàlla wax amul lenn luy dukkat ci kaw suuf si lu dul yàlla warlu wërsëgam la yàlla warlu nag nga dem yow di ko lijjanti sa bopp ba mu jaral la jaay sa diine di wax ay neen di sosal ay nit doo taxaw ba noppi taxaw di ko miim sa kanam di tappale say gannaaw di tappale yal nañ ci yàlla boole musal ñoo ngi nii ak yéen ci jataayub juróom-ñeenteel bi ci càllale gi tàmbali woon di ci leeral li nga xam ni moom la docteur Ahmed Mohamed Lo borom taqdisul asxaas wax yu ñaawa ñaaw lool sax mu wax ko ci ay kilifa yu tedd mbooloo mu yaatu ci jullit ñi mu waxal leen ko ba pare daal di lay ni cëpp fële ñu du man ba noppi nag teg ca ni ku ko gis nga indi ko teg ko ci kanamu jullit ñi ñu bëgg a indeeti lii te buñ indee lii danañ am lu mat fanweeri point ak benn ci sama yaakaar fanweeri seede ak benn yoo xam ni benn bu ci ne ci biir téereem bi lañ ko génnee yaakaar naa ne tey jii lañ koy matal mu mat nag loo xam ne war nañoo taxaw nag amal ci dara lu bokk tëg di ko wane nii wane goo xam ne moom munu ci dara ci weddi ay taalibe munuñ ci dara te doo dégg ñu weddi ko man ngaa dégg na ñu weddi seen bopp te buñ xefoon tuuti ba Muntaxab bi mu génnee te Muntaxab li ma jàpp lool gisaguma ko de
ci moom laa déggee tur yi mu ni taqdisul ashxaas résumé na ko maanaam tënk na ko gàttal na ko wàññi na ko tuddewaat ko léegi al muntaxabu min taqdisil ashxaas. bu ñu sàgganoon ba téere boobu génn ba dugg ci saaxa bi dañ cey mën a sukkandiku pour di weddi lii ñu bëgg a wax di naan loolu waxu ko fenn téere baa ngi nii boo ñëwee ñëwoon la muntaxab te fekk mbir maa nga ca taqdis te waxoon naa leen taqdis téere la bu takk sobe diis gan ak bàkkaar ñu ngi nii nag tey feeñ ne foo ubbi boo teyloo te xool gis fu mu wax fa ay waxi xaj waxi saay-saay waxi nit ku bon tey lu mu wax day ñaawlu ba tey jataay yi jullit yi sufiyanke yi di toog di ci tudd yàlla doon mbooloo mbaa ñu bone doon mbooloo jëmmi toog tudd yàlla daal moo ko mooy baxal xolam bi moo koy énervé mooy bineegar xolam bi mu delluwaat ci lu mu waxoon bërki démb mu ni fa yaa layta shi'ri maada sa yaqulu hada alsaxaabiyu aljalilu law ittalaca ala hadihi almanadiri aw samica tilka al aswaati almunkirati daal di cee teg inna ankara al aswaati la sawtu alxamir. lu ñu war a seetlu foofu nag mooy lim jublu ci manazir yi mooy jataayu sikkar yi lim jublu ci aswaat yi mooy baatu ñi nga xamante ni bii ñooy tudd yàlla. nee na man day moom docteur Lo mooy wax mu ni man docteur Lo day xamuma lan la nar koonoon a wax saxaaba bu tedd boobee ñu wax Abdullah ibn Mas'ud bu jekki woon jekki rek yem ci xooluwaay yii dégg maanaam xooluwaay yi mooy ay manazir yu ñuy xool ay jalasaat la ci jublu ay toogaay ay géewi sikkar la ci jublu ci manazir yi bu yemoon ci géewi sikkar yii wala mu dégg baat yu ñaaw yañ fay wax baat yu ñaaw yañ fay wax bu ko déggoon mbaa mu xool toogaay ba ñuy toog te loolu mooy lam fi wasfu woon ni mi ngi mel ne ay xaj yuy xëccoo medd wala yu ni demee mu ne bu ko gisoon man de man xawma lu mu xalaat lu muy wax kon mu ne maanaam dafa bëgg a wax ni Abdullah ibn Mas'ud bu yemoon ci ñun ñu toog di wazifa wala ñuy xadara wala ñuy toog di zikru beneen façon zikru nee na Abdullah mu nekk xooluwaay bu ñaaw nekk tamit ay baat yu bon baat yu ñaaw ñu di koy wax ci bi ñuy zikru mu ne kon moom xamul woon Abdullah ibn Mas'ud boobaa lu muy xala wax maanaam aw naqaram nu muy toll daal la bëgg a wax. Abdullah ibn Mas'ud dañ koo neel dañ ko waxal lu mu waxul ndaxte doon mbooloo di tudd yàlla di ko defee ca kaw di ko def ci lim loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi bàyyi te tudd na ko te ku jàng téere yi yooyu sunna yi waxuma nag yooyu wahaabi yu da nga ko ci gis yàlla sàkk nay malaaka spécial yoo xam ni da leen a sant ñuy wër jataay yi nit ñi di toog di tudd yàlla xam naa bu fekkoon wahaabi falu na de kon malaaka yooyu seen liggéey duñ ko mën a amal malaaka yee bu ñu yemee ñoom yoon seen yoon nekkul ci leneen lu dul daal fuñ toogee di tudd fu ay nit toog di tudd yàlla rek kese moo leen itteel leneen ñoom bindu ñuy bàkkaar faatuñu ruu indiwuñ ngelaw séddalewuñu wërsëg indiwuñu taw seen yoon nekkul ci dara lu dul fu ñu ay jullit toog di tudd yàlla moo leen tax a jóg yàlla sàkk ay malaaka spécial pour loolu képp bu ñu fekkee jataay bu mel noona malaaka mu ci njëkkayam da koy yëgal ñette des ne liñ doon wut di ko wër mi ngi nii ñu dikk buñ fa toogee wër ñooña ba ñooña eggal seen zikru malaaka yee dem waxtaan ak seen borom ca biir waxtaan wa seen borom dana leen laaj loo xam ne moom xam na ko yàlla dara wump ko waaye dana leen laaj ñooñu ngeen fekkoon loolu ñuy def la malaaka yee tontu bokk na ca dañ doon wax laa ilaha illa allah bokk na ca dañ doon wax astaghfirullah bokk na ca dañ doon wax subhanallah ndax benn yoon lañ koy wax kon koy qaalu lañu wax qaalu subhanallah wala sabbahuka waaye yusabbihunaka wa yahmadunaka wa yastaghfirunaka wa yuhallilunaka léegi nag wahabi nag nee na loolu bu ci Abdullah ibn Mas'ud yemoon dana waaru trop ndax ndax gis bi du rafet jataay bi jëkkut baat yi sobe na baat yi ñaaw na loolu da la ñu askanal tey
mi ngi ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi ci tome numéro 1 page numéro 335 mu continue mu ni gannaaw ay wax jum jiital mu ni wa min huna najidu anna suufiyata qad xaraqu kulla dawaabiti wa sawaabiti alsharciyati allati asharna ilayha aanifan fa jacaluu li anfusihim xaqan fi altashriic wa sharacuu min cindi anfusihim adkaaran wa salawaatin wa adaafuu ilayha hay'aatin wa rattabuu calayha ujuuran lam tarid fi alshariicati alislaamiyya wa amaruu nnaasa biltizaamiha bacdamaa faddaluuha calaa kulli aladkaari alwaaridati can almustafaa sallallahu alayhi wa sallam bi aqwaalihim wa acmaalihim. taqdiisu al-ashxaas fi fikri suufi al-juz'u al-awwal safha 278. lu mu wax ba mu defee ay jaxaseem ay jëllama ki daanooma ki xalankoom ba mu neex ko ay sëpp jalañama ki lu ko neex foo daal nekk ci àll bi foo ba mu neex ko mu ni min huna fii ñu toll najudu ci fi la ñuy xamee ni anna suufiyata naka sufiyanke yi kenn desut te kilifa yi la jiital qad xaraqu xotti nañ xar nañ kulla dawaabiti bépp buut buñ sampoon sariya yi fii bu ko kenn weesu sufiyanke yi weesu nañ ko wa sawaabiti li sariya saxaloon lépp ak sawaabiti wa dawaabitu sharciya mooy fi sariya yem lu woon ak yem waxoon na sax bu mu fi jóg lépp sufiyanke yi buddi nañ ko sànni ca àll ba. nee na nag dawaabit yi ak sawaabit yi moom doon na ko junñi sànq mu ni fa jaalu sufiyanke yi daal di wutal li anfusihim seen bopp ñu wutal seen bopp xaqan ab sañ-sañ fi tashriici ci yoonal rëdd lu leen neex ni kaay leen jaamoo yàlla nii wootee ko na nga xam ne moom la yàlla rëddaloon boppam. waaw lii sufiyanke yi ñeme nañ ko. waaw ngóor si amulu fit waay waa nguur si defewu leen ni waa kii est-ce que bi muy bind lii mi ngi ànd ak sagoom. nee na wa shara'u ñu daal di tëral daal di santaane daal di forcer ñoom sufiyanke yi min indi anfusihim ci loo xam ne seen bopp dong la bawoo seen bakkan ak seen bànneex ñu forcer jullit ñi azkaaran ay xeeti zikr wa salawaatin ak xeeti julli wa adaafu ilayha hay'atin ñu dolli tamit ci diine ji ay forme ay toogin ay dajaloowin ak i sikkar ak i julli yoo xam ni yàlla wàccewu ko yonent bi jàngalewu ko sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñoo ko indil seen bopp. wa rattabu alayha ñu toftal ci kaw zikr soosu ñu indi ñoom sufiyanke yi ñu indil seen bopp ak julli yi ñu indil seen bopp ak melokaan yi ñu koy defee ñu toftal ca ujuran ak pay ni ku def lii am lii ku def lee am lee ku def lële am lële ay ak pay goo xam ne lam tarit fi shariatil islamiyya sharia islamiya indiwu ko indiwul julli ga indiwul sikkar ga indiwul melokaan wa moo taxit indiwul pay ga moom sharia al islamiya nee na sufiyanke yi ñoo ko indi. wa amaru naas ñu digal nit ñi ñoom sufiyanke yi biltizaamiha ci nañ dëkkoo nañ dappetoo nañ taqoo sikkar yooyee ak julli yooyee ak forme yooyu ñu sant leen nañ ko dëkkoo baadama faddaluha ala kulli al adkaari gannaaw ba kilifa yi jëlee sikkar yooyu gënale ko bañ jëlee seen sikkar yooyu ñu sosal seen bopp ñu jël ko gënale ko ala kullil adkaar yi ci mboolem sikkar yi alwaarida yi bàyyi koo woon anil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yi bàyyi ko woon ci yonent bi ñu jël seen yos ni yii ñoo gën yi ba woon ci yonent bi loolu da la ñuy jiiñati te nee ñun suñ sëriñ ko def bi aqwalihim seen wax wa amalihim ak seen jëf. dama ci taqdisul ashxaas tome numéro 1 page numéro 278 nee na daal suñ kilifa yi sufiyanke yi ci loo xam ne ñoo ko wax te it ñoo ko def dañoo sosal seen bopp maanaam dañoo weesu fa leen yàlla yem loo woon fa yàlla ne woon bu fa kenn yegg ñoom dañ faa yegg ba weesu ko la yàlla jëmbatoon ñu buddi ko sànni daal di jox seen bopp sañ-sañu rëddal seen yoonu bopp jaamu yoonu yàlla woo xamante ni bii seen bopp la bàyyi ko wut seen façon zikkar wut seen façon julli wut ay at yu ñu koy defe ba pare nag dige ci ak ab yool bu rëy
digge ci yool bu rëy boo xam ni yool boobee de lislaam tudd ko fenn. ñu sant nit ñi ni leen bàyyi leen la yàlla indi woon te ngeen ñëw jël li ñu indi ñun ci ay zikru ak i julli wiin ndaxte yii ñu indi moo gën yi yàlla indi woon. te nee na loolu kilifay tasawuf yi ñoo ko def ñoo ko waxit. aywa tey moom duma ci yàgg ndax fi nekk nii luy jot lu dul dee daa jot moo tax mu dellu wax moom docteur mu ni hada tey jalsa bi mën naa bañ a gudd ndax fi ne nii day bëgg génn cadre waxi kese ñu war a seet nag luñ ci teg. النقطة الثالثة والأخيرة دكتور لوداني هذا وقد ظهر لي من خلال البحث أن هؤلاء القوم قد حتى يتمكنوا من نشر تعاليمهم بين الأتباع فقد مهدوا لذلك بشن هجوم كاسح على أفضل ذكر ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم ألا وهو لا إله إلا الله. daf ay tombam di dem yokk ay waxam yu ñaaw di dem nee na hada li muy tekki fii mooy lii ma la wax nii ma la ko waxee ni la amee day fedd li mu waxoon hada lii ma wax nii ma ko waxee noonu la amee loolu la hada di tekki. wa qad zahara lii te nag gis naa min xilaalil baxsi ci biir téere bii may bind li ma koy dajale anna haulaai l qawmi naka sufiyanke yii xatta yatamakkanu pour ñu mën a jekku min nasri taalimihim ci tasaare seenu njàngale baynal atbaa ci biir ñi leen di topp pour ñu mën a amal loolu faqad mahadu laltaay nañ préparé nañ li dalika pour tasaare seenu njàngale ci biir taalibe yi bi sanni hujumin kaasixin ci def benn attaque bu metti attaque bu metti ala afdali dikrin ci dikk tudd yàlla wi gën a foor ci tudd yàlla yi wi nga xam ne warada an nabi sallallahu alayhi wa sallam wi bàyyi koo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy laa ilaha illa allah. nee na suñu sëriñ si pour ñu mën a jëmbat seenum njàngale ci biir ñi leen di topp dañoo jóg attaqué baatub laa ilaha illa allah mi nga xam ne mooy ngën ji lu ñuy zikru mu dikk fi nun ba fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sufiyanke yi xeex ko xeex bu met hujum mooy attaque kaasix bu ànd ak doole ñu attaqué ko waaw léegi loolu mooy lan gaa yi xam nga kuy fen da nga fen ba làmb saw taat ni wiiru sama wow léegi laa ilaha illa allah lii man mënu ma cee laaj vraiment xam nga léegi wax day egg wax day jeex mbir da nga koy topp ba mujj nga ni fii la mën a yem nga wàññi ko ci dëgg nguur si man xamatuma lu ma ko mën a wax yii fen yu xasaw yii fen yu tembare gii ñàkk jom gu rëy gii wëndëng gii wëtëri gii taati neen mu attan ko rek mu jaral ko diineem jaral ko addunaam lii kay moo tax te li ci metti mooy astaghfirullah ree nga may jàpp sax la ilaha illa allah li ci metti nag mooy lii maanaam moom ak lii muy bañ ni moom la def moom fi ne dajale na ay gone fexe ba gone yi bu ñu waxee yow da ngay dégg ñu naan ñu wàccee ci ay ngëneel maanaam dañoo indi ay azkar maam Góor Njaay ëpp lu mu koy wax ndekete ci loolu la ko jëlee mi ngi ci taqdisul asxaas ci boo demee ci taqdisul asxaas da nga ko ca fekk loo wax ko ci maam Góor day wax naan ay sos lañ indi ay sos ah comme que nag loo mooy sëriñam de loolu la ko loolu jàngal maam Góor daanaka jëratul yedd man bi ma gisee lii xalaat naa ni maam Góor mu xarrar maanaam gis nga nit kuñ wëndeel ba mu miir wëndeel ko ba mu miir ba amatul sagom ñu ba ko mu dal sa kaw wax dëgg yàlla jërut dóor moo ko dox ñoo xaw a yem
maam góor dañ ko wëndeel ba mu miir ñu ba ko mu dal suñ kaw. moo tax ba dana wax naan tasawuf ay sos la yu ñuy jaamoo yàlla ba pare indi ay jaamu yàlla yoo xam ni dañ ciy wàccee ay ngëneel surtout ba su wàccee ay ngëneel ndekete loo moo ko wax fii léegi loo wax dëgg yàlla moom tooñkatub yàlla noonu bi yàlla la docteur Lo neexul ba neexul waaye noonu bi yàlla nga ku la ko waxul dalaa ragal te ñun man personnellement te ñi ma bokkal groupe ñun ñëpp a ànd ak sax ñoo xam ne bokkuñu ci groupe bi dañoo bëggoon nga tuub docteur Lo tuubal dellul ci sa téere bii nga taxaw wax ak sénégalais yi ni leen kët loolee nga doon wax naan bu ma waxoon lu jaadu dinaa leen loolu kat ma nga fa woon waaye booba damaa tolloon néeg loolu moo am da nga leen a war a wax ni leen booba kët liñ ma dig ci financement toll na ci tolluwaay boo xam ne mus sa dugg sama nopp waxuma la ak sama bët di ko gis ci alal te dara teewul ma jot ci lu dul ma bind téere bi fenal leen fen wii loolu yi boo ko waxee moo am boo ko waxul moo am nga wax ko te génn ci te tuub ko bu ko defee loo ca lekk nga tuub ko loo ca lekkut nga delloo ko te def na say morom nekk ci l'école yi di jàngale am sa salaire bu la lew wala bu fekkee am nga kafaatu yor sa l'école bopp nga yor ko mbaa nga dellu ca tool ya bay di yor say ganaar di dem ci marché luuma yi amoo gën a sedd di fi ne nii ku dégg ñu ni loo ci luuma danaan si kii de day jàpp ne man ab kaw laa xaw ma lu muy xalaat waaye moo taax yoo xam ne safara lay jëmale tàggal la ak say bokk ida arada allahu halaka namlatin ambata laha janaahayni yàlla su naree alak xorondoom da koy saxalal ay laaf mu ni fër laafi xorondoom du dëgër puisque jëmbi xorondoom ji toujours day ëpp laaf yi te laaf yi doonul lu maanaam aw xob la woo xam day wow léegi bu nee fër naaw aw walan lim ñëkk a perte mooy tàggaloo naa ki bokkam saaniyen mooy mënatul a contrôler boppam mun jàdd fu ko neex wala wàcc fu ko neex déparaat saalisan fu muy daanu mën naa yem ci mbëtt bu dee ci àll wala mu picc wala bu dee ci kër mu yem ci ganaar mu lekk ko mu jeex bu yàlla naree alak xorondoom da koy saxalal ñaari laaf docteur Lo ca luuma ba mu yor aw fasu mbare akub sareet teg ci ay saaku am ñu mu ëndaale ñu paas mu jaay fa jënd fa rakkalam lekk ko mu lew ko rees mu tëdde ko nelaw jaamoo ko yàlla bu xëyee dem ci liggéeyam loolu dafa wulee ni moo gën nga tëdd ci alali jàmbur joo xamante ni bii ay fen la ko jox nga xamante ne bii bis bu ne yow yëpp ngay fen yoo xam ni nit ñaa ngi koy jege si mais xamaguñ yëpp bu ngeen gisee loo ni mu xiiral man ni ma ko firee mooy li mu wax xam ngeen ni lii ñu leer nii tey jii ñu am ci fanweeri point ak benn xam ngeen ni loolu bi ñu leeree yàggut moom da nga defoon leeru ko mën naa am day yaakaar ni xamoon nañ ko bu yàgg buñ ko woowee ndaje lii lañ koy doyee te lii ma mënu ko laay bu ko defee tëdd ci lim am xelam wu begg ndi wi rek la façon yéene dëkk waaye léegi lu ak lu manti mel nit nga nag da ngay tuubal génn ci lii sa gàngoor gi la wër nañ la tuubloo sa gàngoor gi buñ la bëggoon dañ lay tuubloo rek ni la saawaay léegi daal tooxi doona am na da ngay dem def déclaration ni dëgg téere bi man ngaa laaj sax ni téere bi xam naa dama ko bind ba pare te garder wuñ ko ma xëy na gaa yi dugal ci ay seen waxi bopp defal ma li ñuy wax das mooy ruur ci loo xam ni ku ko gis xam ni jaaduwul te fekk na man waxuma ko woon boo defoon loolu sax xëy na lu bon sénégalais yi daal li ciy génn lay tolloog la gaa yi di la reeka ak di la mokke ab diir loolu coow mbamb rëytil weer lu ñuy coow ba mat weer xoolal Macron li mu fi waxoon coow nañ ca ak yi ko jiitu woon ak yam jamono doon ca lam yëpp coow nañ ca waaye luñ ca coow bu matee weer ñu fàtte ko du ko mat sax man daal wax dëgg yàlla loo maa ngi lay woode maa ngi woo sa gàngoor gi yëpp maam Góor Njaay Katim Touré léegi seen borom yàlla subhanahu wa taala dani
innama kaana qawla almuminina ida ducuu ila allahi wa rasulihi li yaxkuma baynahum an yaqulu samicna wa atana. léegi nañ leen ñëw yàlla àtte ñu ak yonentam bi. su borom yàlla li mu wax dani innama xamal ni kaana nekk na si dootu dañ qawlal muminina tontul jullit ida duu saa yus leen woowee ñoom jullit ilallahi ñu leen ñëw leen ñu dem ca yàlla wa rasulihi ak yonentam ba li yaxkuma baynahum pour mu àtt suñu diggante fus ko ma sa waxee jullit la sax doon tontam an yaqulu ñu daal di ni sami'na dégg nañ li nga wax wa ata'na te topp nañ li nga wax. nañ leen dem ubbi alquran ubbi xadisu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam seet ke suñ masala mii lu ñu ca leer ñu xam ni lii nii la lu wér la ñu wéyal ko, lu ñu ca leerul ñu seet ñu raw ñu seetal ñu ko. wa ulaika humul muflihun ñooñi nag ñooñu taxe ni wa man yuti illaha képp ku topp yàlla lam la sant nga def ca sa képp laay kàttan lam tere nga ba ko wa rasulahu te topp nga teg ko ci li yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale bañ a toppe yàlla sa coobare bakkan wala sa aaday dëkk wala sa aaday réew, waaye nga topp ko kemtulaay na nga jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def la nga ca man wa yaxsha allaha mu ragal yàlla wa yattaqihi dolli koo ragal fa ulaika humul faizun ñooñu ñooy texe ëllëg in lañ ci yàlla bool. léegi ñoo ngi woo docteur Lo bismil islam, ñoo ngi sàkku ci gàngooram gi ko wër bu ñu gàllankoor woote bi woowaale nañ leen. li ñu koy doye mooy mu xam ni liñ doon nëbbu feeñ na, te it mu xam ne garrahu saraabu njënoox nax na ko, wa laysa bi awwali man garrahu saraabu te doonul ni moom la njënoox njëkk a nax. ñu di ko woo ci tuub akuk dellu ginnaaw akuk génn ci li mu waxoon ngir jàmm mën a dox digganteem ak i bokkam, mën a dox digganteem ak boroomam, mu mën a dund alxayaat al ijtimaiya al aadiya, dund gi nit daan dund ci biir mbooloo mu doon dund gu ñëpp d'accord ñëpp rafetlu ko, mu dellu si moo gën làqutu bi de. su ko dinee ci làqutu bi nii ngir ni lii bu ci delloo ginnaaw dana ko xañ ay am saxul, am saxul ñàkk saxul loo fi gis dafay jeex, waykat yi way nañ ko. bu ko defee dund ci teraanga moo gën dund ci torox. teraanga nag tekkiwul loo yor, waaye bis bu jàll rek boo vérifié ni nga ko jàllale da nga yëg ni def nga ko ci rafetaay noo xam ne buñ la ni woon bis bi dikkaat na kaay nga baamuwaat la nga defoon, boo ñëwee boo baamoo du loo mën a def lu gën a rafet la nga defoon démb. loolu kat moom la jullit di wut, waaye nit koo xam ne toujours day yàkkam ci pour nu adduna bi jeexe, puisque tooxi doona win def bu sañoon des koy gas suul, waaye jiitu ci. mbokki groupe bi jàppale leen ma ci Lo mi mu tuub. buy dee tuub ñun duñu tuub dañuy baalu, moom daf ñu war a baalu te tuubal suñ borom yàlla subhanahu wa taala. fen yim ko yim fenal jullit yàlla yi, lii mu waxal ahlu tasawuf ñaaw na. mu loo moom waaw màkk baadu nii la ñuy def nit. xam nga wala fi dañuy léeb ngay ree dafa ni ree ji dong nekk ci léeb yi leneen a nga ca biir. wala fi dañuy léeb pour wane ni màkka mën naa soppi aw tur waaye du soppi jikko. muus dafa jekki-jekki tëral plan daal di wut kaala gu ndaw teg ci bopp bi, wàññi mustaas yi, daal di bank wey yi, gise genn janax
romb bu ko jege ba janax ji nga xam noonu janax ji moom bi ko muus mi jegee genn jege da moom deewoon na ba noppi moom la jàpp ba dafa tàyyi woon a daw sax moom janax ndax bu leen mbir bettee léeg-léeg léegi muus mi daal di koy rombaat ko ba mujj janax ni waaw muus mi xanaa daa gumba mujj muus nuyu ko nag ni ko romb naa la fi ay yoon de waaw romb nga ma fi kay mu ne ko man la Alaaji muus damaa jóge Màkka léegi bàyyi naa fàdd janax ma bëggoon nag ci kaw loolu nga yëgal ma ko sa mbokki janax yi ñu leen ñoom ñëpp nañ dalal seen xel léegi jàmm ak salaam lañu séq ndax damaa demoon Màkka aji naa bi ñëw janax ji gëm ko yàkkamti loolu daal dem dajale bokk yëpp ni leen xibaar bu muy indi daal bu rëy bu neex la ñëpp daje mu wax li ko muus wax am ñu ko gëm ca mbooloom janax ma am jenn janax mu ni leen Màkka dana soppi aw tur de waaye du soppi jikko Màkka dana soppi aw tur waaye du soppi jikko de lii loolu maanaam mën nga faa jógee tudd docteur mën la nga tudd Alaaji waaye nag la doonoon sa jikko ci mu ruur Màkka mënu koo dindi docteur bii ruur mim laloon plan bu rëy hujum kaasix bi nga xamante ni bii moom sanna ko hujuman kaasixan alal islam ba pare di ñu ko jiiñ moom mii kay moo ko def ma ngoog léegi muus janax bi mu joxee yóbbante bi am ca ñu ko desee gëm da ko metti mobiliser ñu ko gëm ne nañ leen dem pour bu ñu fa jëlee dara bu ñu ñëwee xamal leen ni ñoom dañoo ñaaw njort rek waaye bañ demee ca ndaje ma ba laata ndaje may def tas muus dafa jékki rek dellu ci cosaanam rek dóor am xët ci biir janax yi larate yu bari waaw moo ci nekk su ko defee yaa qawmi tahaddasu maa docteur Lo Omar Sall sa sëriñ bi dimbali ko ci mu tuub dimbali ko ci Omar Diallo sa sëriñ bi dimbali ko mu tuub en tout cas la budda min al muwaasala lii moom il faut ñu topp ko ba sëpp ko fi ñu ko war a teg maa ngi tàggoo foofu ci kaw nag aw naqaru xol wu rëy ngir tuuma yu ñaaw yi docteur Lo gàll ci suñ kaw kon ba beneen xalqa insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullah